ñëwaat nañ di santat yàlla suñu borom tey wax alhamdulilahi rabbil alamin di sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi baat bu njëkk bi nga xamante ni moom lay bégalee xolam muy alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla wax dëgg yàlla war na ab jaam saa boo yeewoo xool sa cër yëpp mu mat nga làmb sa xel mu nekk ak yow nga xool sa kàttan nekk ak yow am na say moroom yu bari wala ñu la mag wala ñoo xamante ni ñoo la ëpp téeméeri junni yoon yeewu nañ làmb seeni cër daj ko waaye mënuñu koo yëngal mënuñu cee doxal dara kookee tamit war naa sant yàlla xam ne sunu borom mooy tegaate kono nattu yi maa ngi ñaanal sunu baay bi génn àdduna démb wax dëgg yàlla te ñu taxaw woon ko defal ko vidéo wax dëgg yàlla mu dëkk benn brak génn àdduna yal na ko yàlla suñu borom xare aljana yal na aljana doon dëkkuwaayam ba abadan taxawaay bi ko bonne volonté yi taxaw yal na suñu borom fay leen ngeen gi pay dem leen ngeen abonné ci chaîne YouTube Pape Niang officiel di PNTV chaîne la boo xamante ni chaîne yërmande la chaîne sociale pour tous képp kuy jaamub yàlla ñu ngi lay invité à ce que nga daw gaaw abonné ci chaîne YouTube boobu di PNTV ngir yërmande gën a jàpp ci liggéey bi rawatina jaamu yàlla yi néew ju doole yi sunu juróom benneelu gan tey wax dëgg yàlla moom tamit nekk jaamu bi yàlla boo xamante ni sunu borom boole na ko ci ba tey xéewal yi nga xamante ni moom la yàlla suñu borom indi ñu fas yéene ko koo jox waaye di gërëm bu baax a baax waa social bu Gambia seen taxawaay rafet na tey kuñ fi jox ñeenti junni yéen a ko yëkkati teg ko ci sama loxo yéen waa social bu Gambia seen liggéey rafet na seen taxawaay am na solo maa ngi ñaan yàlla seen groupe boobee nga xamante ni mooy social bu Gambia yàlla na yaatu ba dem ba doon Sénégambia nga xamante ni dinaa jóge Sénégal di dem Gambie waaye di gërëm bu baax a baax soxna Maymuna nekk ki nga xamante ni moom mooy ambassadeur bu Gambia nekk foofu ci diwaanu Suisse wax dëgg yàlla taxawaayam am na solo lool mi ngi am ay jéego yu muy soqi ngir Pape Niang dox taxawaay bi nga xamante ni moom la Moussa Ngom dem si yàlla gi taxawoo woon Sénégal ak Gambia bëgg na Pape Niang taxawee taxawaay boobu noonu di dem Gambie di ñëw Sénégal di dimbali fépp fu jaamu yàlla nekk ndax Sénégal ak Gambia benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar na gaa yi di bàyyi di wax naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Sénégal Gambia la Gambia Sénégal la kon Sénégal ak Gambia kenn mënu koo xar ñaar ay sénégalais ay Gambia ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu yëkkati kàddu gi jébal ko soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. soxna si fan nga jógee. Tiwaawoon laa dëkk. Tiwaawoon nga dëkk. waaw. soxna si ndax mën nga ñoo wax jafe-jafe yi nga xamante ni moo sabab sa teewaay. jafe-jafe yi de fan yi si maanaam korite daaw. dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe. bul jooy soxna si bul jooy Sénégal fépp lay méttee waaye Pape Niang social moo koy laal fi muy méttee te du ko laal rek dem yoonam mais da koy laal daal di ciy jàpp ni nga xamante ni noonu la ci bonne volonté yi di jàppee à ce que ñuy yëg seen bopp ni ci société bi lañ bokk ku ñàkk dañu war a waxtaan ak moom ku am problème ñu war a waxtaan ak moom nañu wàññi reetaanante bi nañu wàññi publiente ay vidéo yi jàmbur ngir maanaam yàqal ko maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ni sama daf ma laal ci xol muy ki nga xamante ni mooy Jojo Mbaay bi ma seetaanee vidéo bi wax dëgg yàlla xaw ma scène la xaw ma vidéo préparé la xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg waaye lu ci mën ci am mooy ab jaam des koy suturaal rawatina koo xamante ni tey Sénégal ñëpp a ko xam koo xamante ni day bégal ndaw ñi koo xamante ni moom day def comédie ngir maanaam bégal nit ñi seen xol yi di neex lu moom Jojo Mbaay gis naa ko ci ay vidéo yu bari waaye bu fekkonte ni loolu ñu koy jiiñ moom moo ko def waroon nañ koo mën a suturaal te xam ne liggéey na ci Sénégal lu ëpp loolee nga xamante ni moom lañ koy jël di ko jiiñ sàcc di ko jiiñ yu ñaaw a ñaaw yoo xamante ni warul ci diggante ay noon waxantuma laak ñoo xamante ni ñoo bokk benn réew soxna si dama bëgg nga dëgër ndax ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi boo jooyee rek da ngay làmb seen xol yi te boo laalee seen xol yi maanaam dañuy dem ba benn jamono dootuñu mën a eggale li nga xamante ni mooy vidéo bi dëgëral ngir ñu bonne volonté yi mën a xam dëgg-dëgg jafe-jafe bi lan la. waaw ñun fii nii lañ dëkkoon Yëmbal. léegi 2004. bi si ndox mi kër yi doon nangu. si lañu bokkoon. léegi si lañ daal di tuxuti waawan ñu abal ñu kër. ne kër bi ñu abaloon. borom bañ demee. dafa ne man ngeen fee ne ba yàlla may leen seen yëfu bopp. léegi mu dem ba benn doomam. daal di ñëw daal di ñu
sonal daal si kër gi daal ne nañu génn avant ñoo am nag fu nekk wër naa ko pour ñu am fu ñu abalaat fi ñu abal ñaari néeg la am miire wuñ ko defuñ ko dara man ak sama rakk fa la ñuy nekk sama papa tam su ñëwee fa la ñuy nekk sama mag bu góor bi si beneen néeg ba la nekk ak jabaram ndax mën nañoo xam ne ndax mën nañoo xam jamono bi yan jafe-jafe ngeen di dund ci koor gi. jamono bi jafe-jafe yi ñuy dund instant yi dañuy woor ba ngoon jot pour ñu am lu ñu ndogoo sax problème lay doon. maa mujjee ñuy ay loo ma sama jabaru mag bi su ma demee ba war a aye pour ma am lu ma togg daal daf may jaax. am nga borom kër. waa an sa borom kër. ñu Tuuba dafa xawoon a amee feebaru xel waaye kii tane na léegi. mais commencé gul liggéey. commencé na waaye fi mu toll mën na maa woo ni ma xaaral maa ngi lay envoyé. ma ne ko waaw duma ko déggaat duma ko def dara. mu dema dem ba mu yàgg mu woowaat ma. ni ma sama téléphone dafa fayoon wala dafa def nangam. ma ne ko waa baax na yàlla baax na. yàlla baax na mooy kàddu yu soxna si nga xamante ni wax dëgg yàlla ma nga bàyyeekoo fële ca diwaanu Tiwaawoon jóge woon fii ci diwaanu Yëmbal seen kër ndox mi nangu woon ko ñu dem Tiwaawoon ñu abal leen benn kër wax dëgg yàlla ñuy dund ci ay situation yu doy waat dégg ngeen ko ci ni nga xamante ni noonu la ko waxee nee na moom bu ayee maanaam pour mu ñu am lu ñu ndogoo sax problème bu rëy lay doon waaye ma jàpp ni tey du ci bokk suba du ci bokk ngir bonne volonté yi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi koor gi social ak bonne volonté yi ñëppay ndogu wax dëgg yàlla ñu daal di yëkkati xéwal gi nga xamante ni moom la ko suñu borom terale muy ñaari saaku ceeb parfumé li nga xamante ni mooy ñaari grosse suukar ñaari bouteille 5 litres diwliñ potu beurre chocolat meew ak li nga xam ne mooy tàndarma ba noppi teg ci 4 junni am nañ yaakaar ni du fande fii ak juróomi fan wala weer incha allah rabbul alamin adama ñëw. alhamdulilahi rabil alamin ñu dellu santaat yàlla rek bu baax a baax. yaa booy massa bul jooy ñun ginnaaw bi ñu joxee ravitaillement bi nag ñu la ci tegal 4 junni nga jàpp si te yàlla tax ñuy woo bonne volonté yi rek ñu ñëw barkeel seen alal te yàlla rek tax kaay leen ñu jaamu yàlla si jaamam yi gis ngeen ñii nii ngeen xamante ne soxla nañ ko ku maa ngi dégg Baye As di wax naan ku suñu borom jox fukk da la séddale loo kon nag kaay leen ci li ngeen di denc ngeen ñëw jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yelloo bisimilah. yal na yàlla fay la wax kon ñun tamit loolu lañ leen di waxaat rek yal na leen yàlla fay yàlla may leen kàttan ak wér ba ngeen mën ne ñoo jox ñu joxe leen te yàlla tax.